introduire quelqu'un qui est fantastique. C'est la surprise de cette activité-là. Il s'agit d'un grand artiste en la personne de Nyankou, qui a bien voulu venir partager cette conférence de presse avec vous. Vous voulez faire le lien ndax xam naa ne ci wërngalu xarit xeet yi si jamono yi mas rey ak boobu ci la yenn ñi di ndamoon tuuti ñu ciy màjjaale ak a gaaji ji bitim réew ñu leen di sarax ñuy warax muy neex ci seen prox xol nag dama bënd ko bés waaye bu feesee foo mu tuur donte dañuy nargal baati ci biir la dem du ko teree jib ne te njël bu naan mën ci kàddu guy dund. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci sa parti tur bu màgg bi bu ca leer yërmande di mel fere yi soxla nañ seen jibbal ndax waxtu dëgg jot nit ñi sonn nañ kenn mënu may def fii laay wax jàmbaaru njaaxu mi gobaru ñaari weti bu nit ñi sàkku leer ñuy suunu ci biir lëndëm di diisoo ay pexe yu ñu luubalee alalu réew mi jëf ci ndaw ñi ak jeexital ñuy njëkkal mbedd mi jalgati kilifteef yi ŋàññi askan wi sampay xel jéggi saa njaay mbëggeel ndaw yi topp ci bëlig mbambulaan lap ca bëliga ndax ñàkk yaakaar l'an 2000 leen ñu doon weer naan l'an 2000 adduna dangeer ñi ëppoon yaakaar ci yooyu jamono jóge nañ fi ñuy yaakaar di yaakaar bis bu seet seen yaakaar di tas ñu koy xeex di ko xeex ba 2024 yaakaar gi nag doori ñëw ñoo ngi am yaakaar lool ci président Diomaye Diakhar Faye man mii xanaa xamul la ni dama jëloon gaal gi war a dem mbëkk mu waaw wala laa jaar man ab wala la maa ngi juddoo Kër Mawar Sarr Feto ak Mirina ñoo ma meññ ma jël gaal gi traversé fleuve waaye ba ma déggee ni président Diomaye Diakhar Faye jël na réew mi dama wuññi ko ndax xam naa ni am naa yaakaar ci moom lool ndax ndaw lay téeméeri fan la fi def réew mi commencé suppu ñëpp xam nañ gis nga nag maanaam lu ne fan kenn du ko jeex lañ waxoon téeméeri fan lañ ci def téeméeri fan mbir mi commencé suppu ñu wàññi transport wàññi dund gi keroog damaa xool gis ñu ne courant bi wàññi nañu ndox mi ñu wàññi nit ñu commencé am yaakaar xol yi di feex ñuy seen Sénégal di seqi jéego yi moom boppam loolu xel mu dal suñu yaay ay dëmbooñ yaay Mimi ñu ngi leen yóbbante ci njiit mi ne leen ko yaakaar gi am ci moom bu mu yàgg bu mu ndaw yi ñoo xeex xare génn jàkkaarloog ñi fi nekk ni leen ay jàmbaar ngeen waaye mënoo leen lay jàmbaar ngeen jéem ngeen ba sonn jéem télé du gàcce fi ngeen yem leen foofu léegi nag at mi daa toll fa jamono moo toll foo xam ne ndaw yi ñoo ko war a yor pour defar ko jox nañ ko ndaw ñi léegi nag fi mu toll nag moom ku yéeg ci garab ku la sànni xeer nga gestu fayu yéegal doo yéeg moom oto bi moom buy klaxonné mu ki ci kanam lay klaxonné waaye du klaxonné ki ci ginnaaw président jiitu na ba pare moom faale te ñi ca gannaaw ñoom Ibou Ndafa ak ñooñu xam nga ñu may wax waaw mbir mi tollootul foofu nañ avancé jëm ci kanam incha allah rabbi la ca kanam raw li bët yàlla na Sénégal am beneen xar kanam Sénégal jëm ci kanam man naa ci yaakaar ndax gis naa ay jeunes yu dynamique xam naa koo xam ne mu ngi tudd Vieux Thiam di directeur CEFA nekk responsable boo xam ne li muy créé ci ay employés ak ay étudiants li mu leen di defar kenn xamul nu mu toll ay Cheikh Bara yi ñi ngeen nekk ci président Diomaye yaa xëy di mu laan may leen ñaari téeméeri suur ba xam téeméeri fan lañ def xaaral ñu def ñaari téeméeri fan nga xool
ba xam seen ak immigré yi di yaakaar naa ñoom ñëpp ñu toppaat yow bi ñibbi si waat fii naan l'an 2000 l'an 2000 l'an 2000 atum naataange 2000 l'an 2000 l'an 2000 l'an 2000 atum naataange. Bravo, on applaudit très fort Niamso. Voilà, jërëjëf Niamso. Jërëjëf. Vraiment, c'est très apprécié. Jërëjëf Niamso. Mu ne ma téye micro, on y va.